mi ngi nii Cheikhouna Mbow mi Cheikhouna am Ibrahima Mbaye waaw mu Cheikhouna Mbow barke borom Tuubaa Mbàkke million bu ma ko soxlaa fii ne mën na koo liggéey barke Serigne Touba bëgg démb laa la xam nag dëgg la walaay dëgg la si la man dama yaakaar yaa ma tibbal yow yaa nu tibbal waaw yaay sunu baay yaa nu tibbal waaw maanaam yëg-yëg gi nga am ci ñun rek loolu la sama borom safara lépp lu nu bëgg Cheikhouna yow daal fii ne boo ne Omar Seck Ibrahima Mbow ni Cheikhouna Mbow ku mën a waat Cheikhouna Mbow ga alhamdulilah rabbil alamin ndax kan li ma jox du ma ko tudd bopp damay seet li ma ci mën a yëg sëñ bi ma yëg ko xam nga jàmbaar ji ak jom ji waaw mënut a weesu kumte lu ne waaw mu lijjanti law nag te lijjanti wu ko kenn nag tudd ci mbokk talibé yi ni ko seen borom tàggate ba xolam bii jaam ñu dugg ci ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall loola yàlla bu mu dañ mukk bay laa yu mi diini yéen na ko àndoon tën sul kitaab walaay dëgg la si la moo bàyyee Moustapha Sy la keroog ma sëñ am di ne ma ne dee ñëw par àjjuma dama ne Moustapha sax añ ba nga daan yóbbu Mbàkke Xewar bi te gune juróomi junni ciment lay jar dëgg la alhamdulilah rabbil alamin ñu dem ñu dox moom mu waxtaan ak soppee àjjuma di jot moom fu jox ma fukki junni ak juróom benn muy ton sëñ Moustapha Sy la teg ci fukk ak juróom benn muy ton ñu ànd ak seen mag yi jox ko Cheikh loolu ñu cee dox ba si ci kumte gi mu waxtaan ak soppe yi ni ma fu bàyyi Moustapha tegu nag dina soppe yi dañ fa tegu nag alhamdulilah rabbil alamin kon gàcce nga